Salaamaaleykum. Paulis Mbaye, nga ne da ngaa dajale da ngeen a def seen cotisation noonu cotisé ba mu mat 500 000 ngeen bëgg koo jox faar la ba pour mu baal leen ak gis nga boo leen bëggee foo leen génnee asaka ak foo leen génnee suukar koor ak muurum koor da ngeen koy yóbbu ci ñi ko yelloo. Fatalo bi taawam bi toog mat sëkk mooy calque mooy compté ay bée yu weex tàll di ko ko jox te ma lew ko nag jaayu ma sama bopp di ko ko jox sàcc ma ko di ko ko di ko ko jox mooyu ma ko di ko ko jox dama koo liggéey ñax ko ko mu lew ma dong ma jox ko sama ndey ji ba muy laal 500 000 boobu yow xalaatuma woon ne di nga dox ba siiw man mii doomam bi may laal 1 000 000 xalaatuma woon ne yow ku tudd Paulis Mbaye dina xewi ji ci kaw suuf soo bëggee koo baalu ak da nga koy wuti man personnellement man day Fatou baaluma la Fatlo be baalum la gis nga doom dafa foor gis nga waaju dafa foor dana ñoo laal sa yaay nga doog a xam ne yow da nga def fët pour nga jug pour reconnaitre li nga def maa lay conseillé nga ne yow boo yóbbul suukar koor bi da nga yebal ay nit ñu yóbbul la ko Serigne Touba laa lay gënal bis bu la yàlla natoo ba nga yónni nit wala yow nga déplacé wu ñëw ci kër gi nga naan da nga fi indi suukar koor benn da ngay nga duwar ba ngay bëgg a dee ñaar ki nga yónni du jëlee lu ko fa neex ay dàllam ci buntu kër di la koy foree ñett violation domicile ngay def te luñ la fa def yaañu toon boo bëggee 500 000 joxe téye ko ndax yaañu ko gën a soxla ñun duñu ay baadoo la ñun ay judd suur lañ dañoo judd màgg fekk suñu maam yor ay gerte ki nag di yëkkati alalam di faj ay buumu gàcce ñun dañoo mën a faj buumu gàcce ñun gàcce ko ñu fekke faj ko te kuy suñu nit duñ la xool duñ la xool ngay tumuraanke gis nga sa 500 000 yooyu ñoo la ko dàq joxe ñoo la ko dàq maye ñoo la ko dàq bazarde bu dee nag da ngeen a def seen curation ànd matadil Fatou Law bi du fii ndax Fatou Law bi am na doom ju mat doom am na taw ju mat taw am na taw joo xam ne lu muy wax ak moom day diwoog moom waaw ma xamal la benn affaire gis nga fi nga bëgg fi nga waroon a baaloo dafa trop tard yow da ngaa bàyyi ba mbir yi nekkatul sa suñu loxo nga ne da ngay baal man nag Ndeye Fatou mi nga traité caga traité ba tous les noms yàq ma gis nga Paulis Mbaye man ju koy lebu laa yor bëgguma baati ginnaaw moo tax foo ma fekk dafay moytu man fecc naa ba ni ma choisiré teg fekk mi di commerce ne ci sama bopp bëgguma dugganteeg dara loo xam ne day yàq sama der bëgguma sax ku ma interview bëgguma sax ku ma invité ci ay site bëgguma sax ku ma invité ci télé dama koy daw ndax bëgguma li ma gën a naqari nag mooy yow waxloo gi may waxloo te man bëgguma ko loolu rek moo ma gën a metti ndax da nga laal lu sori ci man da nga laal ki nga xam ne kuñ ko laaloon ku ñu laaloon sa yaay mbaa fekk sa yaay mu toog ñu saaga ko tey kenn du am jàmm ngeen ne duñu wax ngeen ne duñu révolté ngeen ne duñu waxal suñu day ji nga xam ne zéro feu dafa jub kopp na bant lan moo tax man nag dootuma wax a teg yow de mais baalu àq bi moom teg ko ci suuf. yaay ni mu neexee ci xool dañoo laal sa yaay rek nga jug ne pourquoi yëpp da say 500 000 ak sa peñe yónnee ko ne da ngay baalu àq Paulis baaluñu la man personnellement baaluma la buñu korité baaluñu la. gis nga bu ñu nekkee ci weeru koor sawlu ramadan mi nga xam ne ku la toon da nga ko cee war a baalu baaluñu la suñu diggante ñun ak yow ak ca yàlla bu ñu taxawee yàlla di ñu laaj suñu xalaat naan da ngeen koy baal wala baaloo leen ko ma ne ko baaluñu ko yow ñun nga yàq ñun da ñoo mën a yàq Paulis Mbaye ñun da ñun suñu carrière yëpp dañ koo def ba pare zéro fët yow mënoo ñoo yàq man xamoo ma man xamoo ma mënoo wax si man nga ne man nga yàq dara dérangé wu ma ci gis nga sa wax yi yàqu sama liggéey maa ngi xëy di liggéey di jaay sama xaalis bu weex tàll te yow nga kaay ma waxal la benn affaire doom buñ fi laal ndayam nga jub doom bu baax nag laa wax man damay sotle sama yaay ba xëy dee sama yaay dama koy sotle ba xëy dee man doom gi tontul ndayam laa du ma doom gi ñëw di ànd ak ay noonu ndayam di favoriser ay noonu ndayam man doom gi tontal ndayam laa man ku laal sama yaay laal ma man ku jege sama karawu peppu yaay laal ma man loo jëteeg sama yaay balaa ngay jub ci si moom ci man ngay dal ba pare doo ko dal ci moom ndax zéro feu nday ju ñiir ay doom nday ju ñàkk ay doomam nday ju ñàkk bëgg ay njabootam nday joo xam ne lu mu liggéey lu mu guddi da koy dem jox ay njabootam toog nga ne yow da ngay taxaw pour yàqu ko yow ak ñi la yóni yow ak ñi la favorisé yow ak ñi nga àndal mënaloo leen ñu yotaa lu yàlla mënut ci nit mënoo leen ko ci ñu da bàyyi nañ la nag ak yàlla balaay ren di déwén li ñu def mu naq dañu yàlla nañ la ko yàlla na la ko yàlla wan ba nga gis ko mu lay dóor te suñu